عزت بربي ورب الناس شبانهم ملوكهم من بعث وشر عارفين مولهين من جنهم والإنس أجمعين بألف اسمك العظيم الأعظم والسر ما فيه من المطلسم والسر لا مين به قد تمسا أسرار هذا الكون أمن همسا يا ربنا بالسر هل هوي فنجنا من ضرر البرية كاف فميم ألف فهاه بذلهم قد رجأ وباء بالهاء والداد كذاك القاف فنجنا من كل ما نخاف اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق اللهم صل على سيدنا محمد الناصر الحق بالحق اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها أبواب الشر وتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير كم أبرأت وسبا باللمس راحته وأطلقت أربا من ربقة اللمم ما يتسم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل منتقم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقوا الإسر في آجامها تجمي وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baalu xaq di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal incha allah yan ko yàlla boole jéggal ñu suñuy bakkaar te yàlla bu ñu yàlla topp benn bakkaar fi diini wa dunya wal axira keroog bu ñuy dugg ci bàmmeel yàlla bu ñu fa duggal ak benn bakkaar waaye diggante bi mbokk yi ñu ngi leen di ziyaarawaat ci di jéggalu ci gëje bi nga xam ni naam du woon suñu coobare waaye sëriñ bi jubbanti na ma sànq ba ni ma bu dee gëje am na itam xëy na ci jëmm lay doon waaye du woon ci xol waaye du woon ci xel du woon sax ci bët incha allah ndax bëtu basira ci boppam ñu ngi ko doon gisante di kontaan lool nag lool sax ci dajewaat bii nga xam ni day nuroog ci ñun fatxu makka ni ma ko waxe woon sànq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko génnee makka mu yàgg lool Madine bay dellu si waat mbégte boobu mu am di mbégte lislaam yépp ba yàlla wàccee ci iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba tey jii moom lay yëkk waaye mbokk yi bis bi daf may fàttalil Bilaal bi nga xam ni moom it bi yonent bi génne àdduna mu génn Medine dem Shaam yàgg fa lool Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci gént ni ko Bilaal gëj naa la gis gëje nañu mu dellu siwaat Medine fajar jot mu noddu xelu nit ñëpp delluwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis boobu mi ngi may fàttali tey jii alhamdulillahi rabbil alamin yu bare jaar na fi covid beeg yeneen ak yeneen ba tey jii ñëpp foogoon ni xëy na fii la làmp l'islam di jaare fay fii la làmp gàmmu ngeet di jaare fay ndeke tey jii ida jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja tey jii mbégte bi ñu am moo tax sëriñ bi ma jógee ni damay ñëw ci gàmmu ngeet amu ci kenn ci ñi ma àndal koo xam ni neexal naa la wala ma forcé la ñoom ci seen wàllu bopp ñoo fabu ni gàmmu ngeet ga ñu daan dem di ànd ak Mursid Ahmad Iyaan suñu mag bi dëddu di ànd ak Alioune Aw lu ko jiitu di ànd ak suñu yaay Adja Fat Diop lu ko jiitu di ànd ak Adja Fat Diop waa Ndar yëpp daan ñëw di taawee xadara bi loolu day moom duñ ko manqué ba tax na sëriñ bi tey ñu ngi ànd ak suñu mag alxaaji Madoune Faye ànd ak suñu xarit suñu doomu ndey Papa Yoro Diop ànd ak suñu rakk Baye Fara Sey bi nga xam ànd ak suñu rakk alxaaji Malick Diop ànd ak suñu doom
Mara Aw di Ahmad Iyaan Aw bi nga xam ni baayam mooy Aline Aw daan ñëw fii moom it di moo doon jëkk taxaw sax xadara bi macha allah yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko ànd ak suñuy doom Fara Fay mii nga xam ne moom lañ tudde Baye Fara Sëy mii te Tafsir Mouhamed Fay suñu mag jur ko ànd ak suñu doom ki doon noddu sànq di Mouhamed Makhtar Fay moom ci wàllu boppam bi ñuy ñëw konté wu ma ko woon sax ci mbooloo mi waaye moom moo ñëw ba ci man ni ma papa mu ne ko mun ma sam papa alaaj ñang mosuma ko gis te ci say wax dama ko sopp ma ne ko nga ne lan mun ma waaw ma ne ko ah kon dinaa la yóbbaale waaye jàng bi de moom sa xaw a jaaxal mun ma boo ñëwee rek nga expliquer sama maître mu fas yéene ni daal fokk mu ñëw ànd ak man tey jii ñëw na moo doon nodd moo doon di xam macha allah di wane ni nag sëriñ bi donte gëj nañu fa nga ñu tegoon ña nga fa jàkka ja macha allah ma ngay xumb di yëngatu naasirul xaq bil xaq bi di jolli ña ngay jiite di julli ca kaw ña ngay jàngale alxuraan la nga fa bàyyi woon ma nga fa ba léegi lu amul seede baaxul Umar ña ngi nii di suñu doomu ndey ñun ñëpp macha allah ma ngi ñuy wéttali foofu saa yu fa ñëwee bu ñu toogee rek suñu xel yëpp dafay nekkaat ci xadara bi macha allah di gërëm nag waa Ngeet yëpp ci seen tertu bu rafet macha allah waaye di beral nag gërëm xëy na sax ah nit ñi dañ koy wax ne na xëy na doom kenn du ko gërëm dañ koy ñaanal waaye njaboot gi tama commencé ci Alaaji Baara ba ci xale yëpp bëgguma lim macha allah kontaan nañu lool ndax ku yokkul yaa wàññi te nag wax dëgg lañ fa bàyyi woon bu fekkee ni doublewul itam xam naa ni daal yokk na daal ba mu bare lool macha allah kontaan nañu lool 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 njaboot gi mën nañu maye cër te defoon naa ni loolu kenn du la ci dab yow macha allah rabbi waaye ku am cër rek mooy maye cër alhamdulilahi rabbil alamin accueil bi rafet na lool dara ñaawul xajal nañu yaatal nañu bàyyi musli rek ngay dégg macha allah te muy dëgg nag sànq nag li ma gën a yéem moo di waxtaan bi nga xam ni suñu doom bi Habib ma ngi ko doon waxtaan fële ca Taïba ca daara ja bi mu génnee dañu nekk di ko waxtaanee ci oto bi ba ñuy dem ci suñu dal ba waxtaan bi ci boppam te li muy gàtt noonu la amee solo maa xal la wa dal macha allah ñu kontaan ci lool ba mujj ga bi mu ñëwee dama ne ko yow di jox nga ma inspiration ndax lii nga waxtaanee du ma génn Ngeet mukk te fedd li ma ko sëriñ bi daara jooju ñuy wax daara moderne man daara gëm sa bopp laa koy tuddee nit day gëm boppam gis nga sëriñ bi diine bi ñu ko ŋànk yore ko ñoo gëmul seen bopp ñun jullit yi ñoo gëmul suñu bopp mënuñu nekk 95% musulman ba pare jàng buñ koy jàng ñu ni altine talaata àllarba alxames ajjuma ba samedi sax léegi yëpp xale bi na dem jàngi école bu dimanche ñu mosal tuuti sëriñ daara bi loolu teguwul fenn sëriñ bi mënuñu ni xale bi buy dem di jàngi école bu solee yëre nga ne ko simmil solal parce que solal yu tilim parce que boo demee da nga koy tilimal bu demee di jàngi école bu froissé sax nga ne ko simmil sa yëre yi xanaa gisu say morom yi ni sol sëriñ bi mënuñu ñu nekk 95% musulman ba pare ñun suñuy daara yi li gën a néew lu ñuy fay ci école moo di 10 000 francs moo ci gën a néew te dara du ci manqué bu ngeen demee daara ja fële Abdou Karim Fall bi nga xam ne moom lañ jox daara ja 2000 francs yi muy fayee ko sax dina am ñuy toog ñeenti weer duñ ko fay sëriñ bi bu ne dañoo gëm suñu diine du dëkk kon nag yow boo taxawee tey jii nga ni da ngay wuutu état bi wuutu ñëpp la ñuy def ca école ba xale bi di am intérêt ba naan bu ma génnee fii dinaa am débouché am sama liggéey yëpp nga ne di nga ko taxawal foofu yow mii yaa am fulla yaa gëm sa bopp loolu mooy alquran barke démb maa ngi koy wax ci jàkka ji ma ne leen fii du jàkka joo xam ne dañuy toog ngeen di indil imam ay ñetti sondeel ak ñetti bekk suukar ñun duñu imam boobu duñ ko nangu nag bu ngeen amee seen sarax yu ngeen di def di ko wëndeel seen bopp soo ko koy joxe dem leen ngeen jox ko ñeneen waaye sarax lañ ci xamoon moo di nga seet li nga xam ni moom nga gën a bëgg nga génne ko joxe ko mimma tuhibbun ma ngoog
su ko defee fii mbir mi dañ ko làmbeer liñ ko làmbeer moo di wabtaxi fi ma ataka allahu dar al axira wala tansa nasibaka min ad dunya buñ lay wax ni la defal lii te bul fàtte lii lañ la defloo loolu lañ la gën a bàyyiloo xel kon alaaxira nañ ñu gën a bàyyiloo xel ka àdduna nañ ñu la jàppal sa alaaxira bu mu dëgër waaye bul fàtte sa àdduna waaye ñun dañuy jàpp suñu àdduna bu mu dëgër naan yàlla baax na demewul noonu nag dañoo làmbeer aaya bi kon nag dañoo war a gën a fonk alxuraan ba di ko jàngale lundi ba samedi soo koy jox école tuuti loolu mooy li wér loolu nag sëriñ bi yaa ngi koy taxawal dina dem nag incha allah daara ji dina egg dina yëkkatiku ba kawe ba ñu dem ñu naan exemple Tayba ca Jolof ñëpp di ci jël exemple incha allah ñu gëm suñu bopp ni day gëm boppam ñàkk gëm suñu bopp kese moo tax yàlla seetaan ñu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla ñàkkul fayda ba ñëw di leen fekk fi ngeen toog mu leen defal li ngeen mën yàlla lu nga mënul la lay defal waaye li nga mën dafay bàyyi nga def ko kon nag nañu góorgóorlu suñu bopp gëm suñu bopp alaaj nag da nga gëm sa bopp sama doom li tax ma gën ko indi dama bëgg mu xam ni baayam bi muy ñëw fii di liggéey te liggéey indi ko fi dafa am ñu baax ñu mu doon seddi ànd ak ñoom mu jëriñ ma ñu nekk ci Jolof gii mu génn di mu jëkk def ànd ak man moo di dem ci commandant brigade bi ni ko Jolof gi yëpp benn bopp nañ ñoom ñëpp ay mbokk nañu xam nga lan laa bëgg dimbali ma bu fi dara xewee balaa ngay yóbbu naan da ngay defeere ma jéem ba pare su ma mënul ngay soog a def sa liggéey ñuy àndandoo di dem di dugg ci ay kër jëkkër ak jabar yu jote mu jubale su paree génn 10 000 toggal ka reer papa ak doom nekk ci di ma jàngal loolu ba mën ci sam wàlla bopp ma miin ko ba fi may wax ak yow xëy na waruma ko ndax am naa sama xarit boo xam ne sëyam ci loolu la defaroo da daan joteeg soxnaam ba tey may jóg di taal sama oto di dem ba Dakar jubale léeg-léeg minuit laa fay jóge ñibbisiwaat nekk ci balaa semaine ñu jotewaat ba bis ma ñëw ni leen yéen de étage bi ngeen dëkk nii xat gi mu xat ak liggéey bi ngeen di liggéey bu ngeen yeewoo ku dekk dem yoonam dellu siwaat mun naa mën ko dara jotu leen dudul lii xam nga lan la ñu ne man leen ñëw leen sama kër ma invité leen Louga ñu ñëw këru Louga yi nga xam ne dafay yaatu ñu toog bi ñu wàccee ci ngoon si génn télé bi ci biti toog waxtaan waaye dafa jëkk toog ni ndeke lii am na ma ne ko lii am na li ngeen nekkee du dund dee leen génn di wéet di waxtaan ñu def ko macha allah noonu rek ni ma ko jàngale woon mu ñu dem ba egg ma génn soxna si jox ko xaalis ne ko toggal sawaay reer nangam affaire bi neex ñu dem bu mujj ñu def ko tool nag ñu kii rek sawaay ñu ngi ñëw ba fii may wax ak yow moo ma jàngal loolu te tuyaaba boobu xam naa ni buñ ci séddale ñii sax nget yëpp incha allah dinañ dem àjjana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ziyaare korsa lenni la xayli moo waral mu taxawan ceel ba sanc sengat pasak baxal ñëpp ngay ziyaare korsaane ma waral mu taxawan ceel ba sanc sengat wallaay baxal ñëpp ngay ziyaare korsan del ni loxo yi yéen waa Jolof dañu bakk mbar ma korsaane ñang ci lambi diine ji eskay Seydi korsaane waral ba sanci se wallaay ñëpp ngay ziyaare korsan len ni loxo yi Maodo taxaw sanni baaraamam ba boori Jolof ne maa ngi woo fii ba réewam Seydi korsaane waral
wallaay xol ñëpp ngay ziyaare Gorsaan lel ni loxo yi Maodo taxaw sanni baaraamam ba boori Jolof ne maa ngi woo fii ba réewam Seydi Gorsaan waral cel ba sañci sek wallaay ñëpp ngay ziyaare Gorsaan len ni loxo yi ab lamp suy